xam nga ko baax yaay. waaw mu ngi fi ñëw léegi. waa jànk. temps yi ku la ngeen. est-ce que du ñaan bu nangu tamit. liñ naan ñaan bu nangoo sonal borom. ah baax na temps yi am nga ku la ngeen de. ndeysaan moom nag dafa mën a yàq jotaay man sama bonheur lay bañ daal kii. ah doo ko wuyu. wuyu ko rek. ñu ngi ko sax faale xoolal rek ni ma kontaanee woon ba pare dafay insister. waaw daa mën woote nag. ngay mën a woote mel ni col crazy mu newoon naa ko sax man sama digganteeg moom jeex na bu yàgg lu muy woote. bëggeel moo metti rek. ish. bëggeel a metti rek. xool. muy ko. ay mu nekk mu dem na may allo. oui. Waly ça va. ça va yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant yàlla bu baax. dëgg la ça va. aji di xëy na ba génn. dëgg la. Waly ça fait l'occasion sax parce que man damaa solo woon nii di waaj a génn. waaw pour nga déposer waale ma. non pare naa maa ngi nii di kay di wàcc waaw ok tout à l'heure allez au revoir ciao. toogaay amatul. boo jëm du ma dem. jalax ko mu dem. maasa ngi ñëw bala ñu fay fekkante. kon wéeroo. ba xam nga ne bu la yàlla bindul woon ma créé la. jamono ji nekk xarit amatul. kol kérési foo pikiroo ay doom laa fay naan tëdd maa ngi way wax may ma rek ma dem dikk. yaa gaaw ci man. waa sa teebaas lan la. kenn xamul lu mu doon may ma rek ma gérer situation bi. waa looy seetu doo dem. Kada yow da ngay toog nii rek ni nga mën a maaral mel ni ko mel ni. doo waxtaan ak man ndànk-ndànk ba may nelaw di waxtaan ak man damaa mën a forcer nelaw yi nii. Fama loo bëgg yow tamit nee nga ma naa toog naa kay maa ngi toog assisté la loo bëgg. wëllax ndiku noonu. Kada. sama nelaw yi tey dafa nakaree ñëw xoo xam nga nan ngay def woyal ma. waay. waaw man damay waykat wala waykat yu ñu wayal man du ma waykat. woyal ma antu way jëkkër ak jabar jëkkër du woyal jabar yow kañ nga rëy. waaw danga yàgg ci biir lu muy wax ni. nee na naa toog nii ci wetam di ko assisté ba mu nelaw loolu doyetu ko mu ne naa ko wayal léegi naa ko wayal mu nelaw. mooy daal nga berse ko daal woyal ko dodo l'enfant do yow it nangu nga torop nga toog rek nii. ah nan laay def. yaay su toogul lu muy def yow yaay mënoo génn sama vie privée jëkkër yow. Fama ma génnee sa sëy bi du baax. ndax lii ngay def nii dangay yàq liggéeyam mu toog nit moom it bàyyeeku nii toog ci lal bi. wax naa ko fi loolu ngay wujje. jógal kii bu yàqee liggéeyam dangay am gàcce. waaw déjà benn gàcce am nga ko ba pare. ndax lii nga ko teg nii dëkk baa nga koy mamba nga bëggati toog muy bàyyi liggéeyam. yow it kenn du yow. il yeef na la waa jógal rek. wax naa ko nee naa ko sama liggéey mais moom yoonam. yow xaw ma kañ nga mel nii waa jógal. baax na sa yaay nee na ma dem. toogal waaye kii day liggéey yi sa yaay nee na ma dem. Ka dem toogal ba ma nelaw. sa yaay nee maa dem yaa ngi koy dégg. yow di nga ñëw ngoon di nga yow mel naa trop sa rouge bi xóojóoral boobu. nangu nga ne bouton dënn. déet mais am lool de. ba lu mu la teg rek nga tegoo. daa am loo xam ne da ngeen koo fàtte moom laa la bëgg a fàttali toogal tuuti ne toogal. kon ay ca noppal dégg. mais yaa ngi fàttaliku bi may bëgg Fama wi di ko ñëw di wut si. loolu yaa ngi koy fàttali. kon am nga soxna. waaw amoon naa soxna asuloo daa gaañu. daa gaañu waaw. ndeysaan yal na ko yàlla yërëm. amaatoon naa fi keneen sax. yow mi waaw amaatoon naa fi keneen maam Sira moom it dafa gaañu. moom it daa gaañu. moom it dafa gaañu. daa gaañu waaw. massa na leen jàmm. amiin. nga bàyyi ko ci saa ba pare di moom lu fu yegg. jàmm la du jàmm dan amane na apporté na
yow dama bëgg nga écouter te nga gàtt. lu xew Dan wax na la boppam. waaye gaaw ma ci lan yëg nga ne amoon na jabar. waa amoon na ñaari jabar kay ana ñaar jabar yi. dan gaañu ñaar. waa Dan dafa am gaaf. ay yaay doo wax jàmm dafa suul ñaar ki mu mujj a suul juróom benn weer rek la def ak moom. waa léegi mënu sama yoon yaa nar a nekk ñetteel bi. ay duma ko nangu. ah lii la di meer xam nga ne faamam yi jiga diwu bi ma ko amee ak léegi ñaata kër laa am. looloo tax doo wut ñaareel. demoo fen. yenn wu diis la ma yennil àdduna yëpp dañ ne woon damaa aay gaaf ndax jabar ju ma yor mu dem mais gis nga ko yàlla dimbale moom toog na waaw loolu rek man tax na man lu ma ko gën a jàpp dama koy gën a jàpp. ba dangay nekk camion remorque. baax na meer mën naa ko attan 14 pieds ñu teg la ko. baax na mën naa ko attan dana diis li. naa ko attan rek. Monte meer ne. faama jaral na ma. dina diis li. jaral na ma meer. jaral na la ko. tey fi laay ndogoo dinañ waxtaan. man de jaral na ma dugg jabaañ. dinañ waxtaan. solu na mu ko daan soloo taajal la ko nam la ko daan taajale. Mass. Aji, noo def. ça va? yaa ngi ci jàmm. sant yàlla. yegsi. sa parfum bi neex na de. Merci beaucoup. toogal nii. Fi baax na. doo toog nii. Fi baax na. fii baax na. noo def nag. Macha allah. Sa sant rafet na trop. kontaan naa yaa ko moom. Aji, est-ce que xam nga benn affaire? Aji, yow da nga am lu jafe ci jigéen. mooy lan. Xees pecc boole ko nag am ay bët yu rafet. Laf cat. macha allah. damaa ñëw uniquement pour ñu waxtaan sérieusement. Est-ce que xam nga benn affaire? Le premier jour bi mu la njëkk a gis non tu m'as marqué. boobu yaa ngi ànd ak Waly Diouf xam nga rek ñun ñu génn te man déjà dama am soxna te kenn xamewuma ci ndoxtu lu ñàkk fayda. Aji danga may woo ñu waxtaanee ko ah yoo xam nga ne yow da nga may jëm a tànn ay piège mën na bëgg xam lan moo la jaral nga def ma loolu ah yow ban góor yàlla moo lay gis di la bañ amul ci réew mi de. Mass loolu daal c'est de l'histoire ancienne. non wax ma rek lan moo waral nga may piéger. dama ne loolu nañ ko fàtte te wax ci àll ka lañ gi li ma la waxoon loolu kañ laa lay laaj foo ci tollu man bàjjen nangu na ndijaay nee na waaw sa kàddu rek la ñuy déglu. d'accord am problème ni dina fi ñoo tànn ci. waa. dinaa la woo non dinaa la woo. waaw doo xaar ma gunge la. ay woyu bandee baayam nee na man lay teg dil noonu dama jéem a enregistré. Allô Dan, ça va bien merci mais Dan xale bi dafa yeewu Dan xale bi jëm naa ko enregistré mais nangul wax dara. jànk saa waay de ngaa ka la ma tegal. lu xew daf ma doon jéem a enregistré pour am ay preuve. enregistré waaw. maa jotu la enregistré rek. ay yow tam xanaa danga maa fàtte. Medina laa juddoo yaroo fa de man fa ma jógee ngaa ka judduwu fa. ay nandite. te leen laa lay xamal de bul fàtte ni géem bi géem bandi la danga koy jéem a dóor mu lay dóor maa ngi way wax de. pour man rek man dóor ma yombul de ci mim réew. allo
waa bon est-ce que duñ jéem a gisante restaurant toog waxtaan. waa d'accord. kay doon ci kanam incha allah. ok à tout à l'heure. baax yaay. waaw neen daf maa invité ndogu. demal dem biir. lan laa war a sol yëre olof wala yëre tubaab. sa tey baa sek bu jol jol tagalu. laal mu suur waaw mooy sama ndogal yi comme que nu ngoo ko kay xanaa di ma may benn fan au moins di ngeen bëgg lépp ma jënd leen pour ngeen yóbbu kër ga. non non garaawul. xoolal l'honneur ne se refuse pas lu ma ko sant mu bañ na. dëgg la mais dañoo nar a dem grand café bi. si grand café. dañ commandé woon moom la ñuy ànd ma yóbbu leen ak sama oto. xoolal man fàttewoon naa sax ni yéen yor ngeen oto. maa xaala dama ko wax mu bañ. waaye doo ma dimbali ci femme bi yow tamit. ndaw si. kii bu ma ko takkul da ngay mën naa yeewu suba rek dese. li ci dese ak néew ci sëy bi maa ngi yow ñoo ko yàq. arrêté loolu man génne ma ci de. ah fii yaay njëkkali de. lii baax na waaye nag génnal ci loolu. daa xam rafet. macha allah sa rouge baax na. rafet na. waaw kontaan nga. si man del bëgg rek. instant bii de maa lay gis sa mbir kër. ay jaaga jaaga. si mas man dama yaakaar ne sama jaaga jaaga rek yow yaa ko antan sama taaj ndogu rek mas man damaa jonge de. ñu dem. Mass s'il te plaît. mais taxaw wax ak man. non bul andi benn problème bàyyi la après ñu wax. bàyyi Madame rek Gueye. bàyyi ko ba mu calme s'il te plaît demal rek yow. yowee foo jëm mu jeune ma bañee góor gu tàppet cum Adjé jël taxi. te xam nga lan laa lay xamal man du ma jigéen bu ñuy humilier ah yow lii mooy lan yow Adjé yow ataaya ji neex na rek nga furalee ko tànk xam nga lan laa lay yëgal yaa ma jële sama kër yaa ma indi ba fii yow yaay ki may delloowaat sama kër biir duggal ñu dem ci biir bëgguma benn problème. chérie dimbali ma nga considérer sa jëkkër ji nga wax ak moom gis nga la preuve bi mu la gisee yow la ñëw daw topp bàyyi fa xale bu jigéen bi ça veut dire que kooku du sax sa morom du sax sa classe. loolu yëpp géré wu ko. nga bëgg a tas sa sëy ndax kii bu dul dara sax nga xool ci bébé ma Anta. est-ce que moom xool na ci ma Anta. wax ma bu ko rek géré jigéen non, mooy non. neexal sëyam. wax ma est-ce que moom xool na ci ma Anta. kii fu mu nekk nii dama commencé di ko génnee sama xol. ngeen def ñoo ngi fi yaay yaay. ngi fi. bul insister génnee naa ko sama xol. yaay doo ma dimbale ci kii yaay jëkkër ji lañ tase léegi mu daw di ko topp ah lu nekk wax na ko lu nekk def na ko mu lànk ni du wax ak moom dimbali ma ci mu dellu ci sëyam bi sëyam mag gi kii lu mu jotee jëkkër jarul nga koy laajte man dama bëgg nga dimbali ma ci mu dellu xam lépp ba tax nag ma xam ne kii dafa am fulla dafa am fayda am farata ci boppam ndax jëkkëram du ko jël di ko weccoog geneen jigéen jël kooku di ko teg ci kawam te gis nga ni mu mel kilim nekk jeeg mën a togg ñëpp di ko njëkkante
jëkkëram di tiit niitoo ka wanawu na dem. yaay kii waroo wax loo xam ne da koy décourager ci sëyam bi danga war a defar sëyu xale comme ni ma la ko waxee woon ay mag ñoo ciy jàpp yow nag moom mënuma compter ci yow. ah mënoo compter ci man kon mag yi danga maa bëgg a séen léegi ngànk ma di ma wan waa Sénégal ak àddina man defuma dara gune gi daa melul ni yow ndax yow yaay ndokk jar naa gis nga ni nga mel xool nga ni nga mel ci kaw ba si suuf bu mag yi demoon mag yi topp si ginnaaw nga xam ne bàll puy dégg nga. baax na may xas na ci topp ba yi mag yi bàyyi ma ñibbi. xoolal lii man sama xol toj na kii lii mu yor exploité na ko dama lay laaj gone ah ñaata góor a ko fi bëgg enseignant professeur commerçant lépp bëgg nañ ko fi mu ne leen fi ñukk ni yàq bu naqari ànd ak mbàndaareem gee mu lay jiñ naan la demal njibbiwaat sa sëy bi déw da nga am fulla am fayda yaa ngi nii kilin pour lan mu lay rey di jël sa xol bi di ko photocopier pour lan lankal man ba ma ca tollee góor gu ma mës a wax piipi ganaar ma ne ko piipi ganaar soo ma nee piip ma ne la peep. allo Dan Dan instant bi allo Dan instant bi problème bi dafa gën a compliqué li nga ma waxoon lépp def naa ko manam gi moom fekk ci biir restaurant man ak aji Dan instant bi moom yow rek yaa ci tees yow demal nga ne ko lii yëpp yaa ko tëgg non Dan jàpp ci Dan il faut nga dem wax ak moom parce que instant bi affaire bi cuul na d'accord Dan waxal ak moom rek waxal ak moom ok d'accord.